أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér di toftal ci nuyoo boobu ak ziyaar bi ki nga xamante ni moom la ñu yàlla booleel muy kilifa ak Thiès di Cheikh Ahmadou Bamba Touré di ki nga xamante ni moom moo nekkal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci dëkk bii di Thiès ñuy ñaan yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ko te kartanal ko ci barkeb Cheikhul Khadim di am mbégte lool nag ci nuyu mbooleem koo xamante ni yaa ngi topp sunu jataay yi nga xamante ni ay jataay la yoo xamante ni yëpp dañ koo dara jaale weeru gàmmu waaye di ci dàkk bëggug Sëñ Tuubaa ak cofeel gu mu amoon ci weeru gàmmu loolu nag mel na ni ren nekk ñeenteelu at mi ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ ci wax rek yàlla na ko subhaanahu wa taala nangul te buñ ko nangulee yàlla nañ ko defal addiyey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu jaarale ko ci loxob ku tedd ki radiyallahu anhu wa ardaahu di ziar mbokki taalibe yëpp nag waaye nag di am mbégte ci weer wu tedd wii nga xamante ni moom lañ tàbbi tey jii nekk benn fanu gàmmu nekk mën nañu wax ni weer wi nga xamante ni mooy sangi weer yi li tax mu nekk sangi weer yi mën nañu wax ni ñëpp a ko xamandoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci feeñ jamono mooy ki nga xamante ni moo gën ci lu yàlla bind loolu yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko wax boroom xam-xam yi firndeel ko dëggal ko waaye nag ñu gën cee jàpp nag waxi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon loolu mooy li nga xamante ni rek mooy sababu jataay yi ndax li ko def mooy weer wi ñu jóge mooy shahru safar nga xamante ni Sëriñ Tuubaa moom moo ñu woowoon ni nañ ko sant la yàlla ñu sant la ko yàlla ba noppi nag maanaam ñaan yàlla cant googu yàlla nañ ko su borom nangul te bu ñu ko nangulee mu dugal ko ci cantu Sëriñ Tuubaa ñaareel bi mooy weer wi ñu tàbbi nag sëriñ bi dafa fonkoon gàmmu lool diiru muy ne ci tukki bi ci ay mbindam ñëpp xamoon nañ ni mu fonke woon weeru gàmmu waaye bi mu ñibbisee ci njaareem li ko gën a firndeel nag mooy ni mu waxal boppam ni maanaam maa ngi màggal weeru gàmmu ci atum nangam weeru gàmmu woowu nag dafa doon wax ni mbooleem li mu am ci ay xéewal mel na ni dundal gi muy dundal weeru gàmmu bokk na ci li ko ko may moo tax mu doon wax ci baytam mu siiw woow di wax ni ahyaytu mawlidan nabi min asasi wan qaada lii fawqal muna fi talsasi loolu li muy tegtale mooy Sëñ Tuubaa ku yàgga taxawu gàmmu la loolu nag mooy li ci mujj waaye sëriñ bi dafa am lu am solo lu am mooy weer wii ñu nekk tey di benn fan weeru gàmmu moom dafa mel ni weer wi su ma saana dugg rek bala ñuy egsi ci xasida gi lim daan def mooy mbégte la daan feeñal ak cofeel la daan feeñal waaye ak yaatu goo xamante ni moo nekkoon ci moom waaye daf daan yokk ci weeru gàmmu ba wax nañ ni Cheikh Mamadul Bachir ci Irwaa'un Nadim wax na ni sëriñ bi mboolem ñi ko xamoon jege woon ko ku ma saana bëgg ci moom dara jamono bi muy nekk njaareem da ngay bàyyi ba weeru gàmmu ñëw waaye naka noonu tamit su masaan di joxe bu daan joxe fukk mel na ni su weeru gàmmu ñëwee da koy yokkin woo xamante ni kenn du ko mën a natt loolu nag li koy firndeel mooy maanaam fonk goo xamante ni fonkoon na ko weer wi loolu moo tax ñun ñu ciy dàkk ak bëggam ndax ñun amuñu ak bëgg gu dul bëggu Sëñ Tuubaa li sëriñ bi bëgg rek moom lañ bëgg
moo tax lépp lu ñu xam ni buñ ko defee dàkk ci bëggu sëñ Tuubaa kenn du ci man murit yi. loolu moo tax tey fu ñu gis ab murit ñuy taxawal weeru gàmmu, loolu nag moom rekk moom moo ñu dugal ci jataay yi. du xam-xam bi du dara, waaye dàkk ci bëggu sëñ Tuubaa. mën naa am buñ ko ci dàkkee moom yàlla nañ ko jot, te bu ñu ko daggee yàlla nañ ci dajeek mbooleem loo xamante ni bëggu sëñ Tuubaa la. jëmmi weer wi nag am na ci genn ci xaside yi goo xamante ni sëñ Tuubaa daf doon mel ni daf ci doon teeru weer wi. xaside googu sëriñ bi mi ngi ko tënke yawma mawlidihi haza, mooy tënku xaside gi mooy bisub juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tënke xaside gi. xaside gi soo demee di nga fekk sëriñ bi tàmbalee ko ci bismillahi arrahmani arrahim, bam ca noppee mu daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy ñaanal, julli ci moom, sëlmal ci moom, waaye di wax ni nag maa ngi am mbégte di dalal weer wi. li ma koy dalal nag mooy bis bu tedd bi ci nekk mooy ganeek Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo tax mu wax ni allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashirhu bima rahabtu bihi mawliduhu sallallahu taala alayhi wa sallam fii rabiul awwal. xamante ni kon li muy dalal ak li muy am di ko bég ci lool mooy di ko tatagal, di ko yaatal, mooy weer wi. xamante ni kon sëriñ bi dafa doon jàpp ni weer wi moom maam garam la, su ñëwee daf ko war a dalal, daf ko war a yaatal, waaye daf cee wane mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu. loolu nag bayit bu njëkk bi dafa am solo lool, ndax mi ngi koy wax ni ko rahabtu taaziman bi shahril muntaqa yaa zarfa nuurin wa istifain wa intiqa. maay yow weeru rabiul awal, yow weeru wi nga xamante ni yow yaay weeru Mustafa mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay màggal. mooy rahabtu taaziman, dalal ak jàmm, xamal ni màggal naa la. kan lay màggal? bi shahril muntaqa, mooy ci weeru ki nga xamante ni moom lañu mooy ki ñu tànn mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yow mi nga xamante ni maa ngi julli ci yow mu niinal irtiqa. waaye lam ci tegaat mu ni ko yow mii di weeru rabiul awal, basharta yaa rabiu, maanaam bégal nga mbooleem koo xamante ni maanaam ku ragal yàlla nga. basharta yaa rabiu kulla zittuqa, képp ku ragal yàlla rek yow weer wi bégal nga ko. comme mbooleem ku di jullit, maanaam bi weer wi duggee rek maanaam bég na. yow mi nga xamante ni tamit yow yaay weer wi nga xamante ni yaa ëmb bisub juddub Mustafa muy sallallahu alayhi wa sallam, yaay ki nga xamante ni bi nga ñëwee yaa leeral lépp lu lëndëmoon bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono ci la lépp leer. waaye mu ne ko nag yow mi nga xamante ni bi nga ñëwee rek yaa ëndaale lépp loo xamante ni lu leerul la woon, waaye loo xamante ni ay caaxaan la woon. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono rek ci la lépp leer. waaye yow mi nga xamante ni am na yeneen yonent yu la jiitu woon, bi nga ñëwee ba daal di feeñ jamono, bis boobu nag ci lañ xam ni yow yaay ki nga xamante ni li desoon ci ñi yàlla masa yónni ñëpp yaay ki koy mottali. li jutta billazi atala wa sabaqa al anbiya wa rusla inda dhil baqa, mbooleem lu desoon yaay ki koy mottali. waaye nag mu ni ko wassalta ya rabiu lii ma farraqa bayni wa bayna mulhidin qad mariqa. lépp loo xamante ni ku weddi woon yàlla subhanahu wa taala taxoon na mu weddi rek, bi nga ñëwee leeral na ko bam jaare ca gëm yàlla subhanahu wa taala. bam demee ci jeexitu xasida ga na mu ni ko nag laka aqulu marhaban bil muntaqa. Sëñ Omar, loolu bokk na ci li ma gën a neex ci xasida gi, mooy dalal ak jàmm, bienvenue yow mi nga xamante ni yaa indi
bisub ki nga xamante ni mooy ki ñu tànn ki mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa man xaba bihi wa alay tartiqa yow mi nga xamante ni mbooleem lu ñuy bëgg mbooleem lu ñuy yéene mbooleem luy ak kawe rek yaa ko ëndaale muy jëmmi weer wi te jëmmi weer wi nag la ca nekk mooy bisu fukkeel bi ak ñaar kon mel na ni loolu sëriñ bi doon ko wax naa ko laka aqulu marhaban bil muntaqa yow mi nga xamante ni yaa ëndaale bisub ki ñu tànn ki muy bisu fukkeel bi ak ñaar kon weer wi maa ngi lay dalal bienvenue dalal ak jàmm loolu bokk na ci li nga xamante ni Sëriñ Tuubaa def na ci ak xasida kon mel na ni mën nañoo wax ni ko weer wi dalal ak jàmm niñ koy dalal na nag mooy fas yéene cee waxtaane maanaam jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Mawlana Cheikhul Khadim radiallahu anhu ni mu ko bëggee woon ni mu ko fonke woon waaye loolu incha allahu taala dana leer ci jataay yi nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam loolu nag bokk na ci li ñuy waxtaane tey jii mooy noonu sëriñ bi doon dalale weer wi dafa am lu am solo lu ci feeñ ci biir xasida gi mooy cofeel googu ñu doon wax te sëriñ Tuubaa nga xamante ni dundam gépp moom mooy li mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis mësta dañ di feeñal cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mi ngi njëkk a tàmbalee mën nañu wax ni ci sëriñ bi nga xamante ni def na ay jawlaatam yooyu mu daan def jaar ci ay jaaruwaay yu bari ba mujj nag mu daal di taxawal loolu lépp daal di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu mi ngi ko commencé ci bi nga xamante ni way juróom wu góor sëriñ Mor Anta Sali rahmatullah alayhi maanaam jóge na fi maanaam ca at ma ca topp ndax sëriñ bi fi way juróom wu góor di nekk mësta yëngal dara mësta taxawal dara lu dul topp ci ginnaaw way juróom di ko xidmaal noonu mu ko waxee woon moom dafa jàppoon way juróom woowu ab sëriñ loolu sëriñ bi di wax ni nit ki bu nekkee ci kanamu ab sëriñam bayna yaday ghasilihi taxtasila na mel ni nit ki néew bi faatu bañ koy sang nga xam ki koy sang moo koy jëmale fu ko neex noonu la nekkoon ak digganteem ak way juróom wu tedd wa radiyallahu anhu sëriñ Mor Anta Sali waaye bi yàlla dogalee nag mu wàcc liggéey ci atum 1299 dëppoog 1881 ci la commencé nag loolu nga xamante ni moom la yàggoon a am mu yitte ju kawe mën nañu wax ni nag maanaam moo ko dugal nag ci mu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fas yéene di ko liggéeyal loolu nag mën nañu wax ni jaayante googu mu def ak moom li ci ëpp solo mooy dafa wane ni dafa am yéene jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom nag ci di ko liggéeyal moo tax mu waxoon ni ubaayi'u al-yawma ar-rasul al-mustafa bi xidmatin wa as'alullah al-wafa mooy bis ni ki tey nag amatuma kenn ku may jaayanteel ndax bu njëkkoon am na ñum daan jaar ci seeni loxo am na ñum jaaroon ci ñoom ñu doon ay sëriñam mooy sëriñ yi ñoo xam dañ koy jàngal ak sëriñ ñoo xam dañ koy tarbiya waaye nag bi mu egsee fii nag mu daal di taxawal yooyu yëpp daal di wax ne nag bis ni ki tey nag sama diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxaleetuma fi kenn daal di wax ni ubaayi'u al-yawma rasul al mustafa waaye bi xidmatin ci di ko liggéeyal nag wa as'alullah al wafa loolu nag bi mu ko tàmbalee nag dafa defanteeg moom jaayante xol ndax xam ngeen ni jaayante dafa am ñaari jaayante mooy jaayante xol ak jaayante jëmm jaayante xol gi nag moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu njëkk a def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy gisanteeg moom moo tax mu daan wax ni baaya'tuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida mooy damay jaayanteeg moom ci sama xol
maanaam lu jiitu mu koy gis nga xamante ni jaayante na ak moom di jokkalanteeg moom di ko liggéeyal di bindanteeg moom te gisu ko wa axdimuhu di ko liggéeyal lillahi ngir jëmm yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu nag jaayante googu naka la ko doon defee mooy daf doon jaayanteeg moom ci xol waaye di bindanteeg moom mooy bind ay qasida moo tax mu doon wax ni baayahu alqalbu maa al aqlaami ka misli bayatil malal alaami mooy ni may jaayanteeg moom damay jaayanteeg moom ci di ko way ci di ko tagg waaye mel ni jaayante goo xamante ni ña nga xamante ni noonu lañ jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ña nga xamante ni dañoo jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak moom ci benn jataay li alquran di wax baayatuhu taxta shajara noonu ñu defante ak moom toog jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nit ki ni def ak ab sëriñam toog ni ko jébbal naa la sa bopp nee na moom lu jiitu mu koy def ak moom day jaayante ak moom ci di ko way ci di ko tagg ci ay taggin yu wuute loolu lu jiitu muy gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu waxaan ni baayaatu xayral mursalina zaghtiraabi ba ma nekkee ci tukki ba tamit dama nekk di maanaam jaayante ak moom nga xamante ni gisante wu ma ak moom waaye loolu nag naawiya hijratin yéene ji ma ci am mooy gàddaay wa nasrin ka sihaabi waaye tamit maanaam na nga xamante ni mooy ni ko saxaaba yi defe woon maam ànd ak moom li ma doon woy yëpp bi ma beroo ci tukki ba mooy yéene rek gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom jaayante gi nga xamante ni moom la saxaaba yi defoon moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu njëkk a def lu jiitu muy gisanteeg moom waaye bi nga xamante ni nag ci biir jaayanteeg xol googu mu daal di koy juural nag maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nekk wasilaam moo tax mu wax ni bi ma jaayanteeg moom jaayanteeg xol nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko koy nangul nga xamante ni nag mu daal di mujj nag nekk wasilaam bi loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk wasilaam mooy nekk ab sëriñam amatul kenn ku muy dem di def tawassul ci moom di jaar ci moom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daan wax ni maali siwal muntaqa lil malikil waali wasilatan wa kafaani kulla ahwaali bis ni ko tey képp koo xamante ni defoon naa la wasila maanaam dog naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moom mooy sama wasila moom mooy sama sëriñ moom mi nga xamante ni moom moo mooy fegal mboolem mbir yi nga xamante ni ay mbir la yoo xamante ni fegal na ma ko loolu li muy tegtale mooy bis ni ki tey amatuma kenn ku may def wasila waaye lam ca teg mooy la abtaghi ghayra nabi wasila bis ni ki tey dootuma jaar ci kenn amatuma kenn ku may weccee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la abtaghi ghayra nabi wasila amatuma benn xemmemteef ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sama wasila kon loolu li muy tegtale mooy cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na moom dem na ba mënatu la am génn bëgg ku dul ku muy bëgg ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni laa abtaghi ghayra nabi wasila wa fil ida wajjaha lii jamila mbooleem noon yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni moom moo ko fegal ba mujj nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon lu rafet ci moom mu mujj nag mu wax ni baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu bis ni ki tey nag bir na ñépp ni képp ko am xel képp ko am ak yawute xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila ñi mu jaaru nag ci biiri mbindam leer na ni amatul kenn ku muy def wasila ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mooy mbëggeel gi ëpp solo diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy def gi mu ko def mu doon ab wasilaam nga xamante ni loolu mooy tàmbali mbëggeel gi mooy mu mujj fi mu jaaroon nga xamante ni ñooñu bëggoon na leen ñooñu fonkoon na leen waaye nag comme dafa am liggéey bu mu bëgg a liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
doore ko ci ak cofeel mu mujj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wasilaam moo tax mu wax ni baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu loolu nag lim ko jural mooy bi nga xamante ni def la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wasilam mu di ko bind ci ay mbindin yu wuute ci ay waxin yu wuute yenn téere xam-xam yi di nga ci fekk xeetu waxin woo xamante ni dana la bër ni maanaam Sëñ Tuubaa moom amatul kenn ku mu def ab sëriñ ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag bi mu ko defee wasila lan la ko jural mooy li mu bëggoon diggam ak yàlla subhaanahu wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ab buntam moo tax boo demee ci genn ci xasidaam yi da ngay gis mu naan ko yaa sayidi yaa rasulallahi yaa garadi inni la dal baabi kal masfuudi fi qarani yow yonente bi yàlla bi yow sama sang yow yonente bi yàlla bi yow Moustapha yaa garadi yow mi nga xamante ni yow rek yaay sama wasila inni la dal baabi maa ngi ci sa bunt nekkatuma ci benn bunt yow maa ngi ci sa bunt nga xamante ni su fekkoon bunt bu may fëgg yow rek yaay bunt bu may fëgg mooy kal masfuudi fii qarani mooy mel ni nit ki bu nekkee ci ab bunt taxaw fa yàgg fa lool di fa wut lam fay wut mooy maa ngi ci bunt bi di sàkku ngir nga ubbil ma kal masfuudi fii qarani loolu nag fakun mu'ini maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ala nafsi maam nga jàpp ma wa xus bi yadi nga jàpp ci sama loxo wa kun xijaabiya fi daarin xammi ani mooy nga nekk samay kiiraay nga xamante ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko nekkal samay kiiraay kon baatub kiiraay baat bu ama am solo la ndax Sëriñ Tuubaa wax na yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko nekkal samay kiiraay ci àdduna ak alaxira ba lépp loo xamante ni lu nar a jëw dal sama kaw nag ma ko fegal kon mel na ni Sëriñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon kiiraayam ci àdduna ak alaxira loolu nag yamu ca mooy mu mujj di ko wax ni bi ma ñëwee nag ci bunt bi di saafonteeg yow nga nekk sama kiiraay xatta yusaafihaka al musaafaha allati yarju wa yaxju an yakuna muxaqaqa bi ma egsee nag nga daal di may dalal daal di may nuyu daal di saafonteeg man ba mboolem lu ma bëggoon nag ngir nga dalal ma bis boobu nag ci nga ma dalal nga nekk sama sëriñ nekk sama lépp nga xamante ni mel na ni bunt boobu mu doon fëgg kal masfuudi fii qarani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko koy ubbil nag bi mu ko ubbilee saafonteeg moom cofeel ga mu amoon ci moom mu nekk wasilaam mu mel ni ci bis boobu nag la ko tàmbalee am ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mustafa al Karim daal di koy dalal daal di saafonteeg moom bala mu bëggoon bu doon fukk la mu daal di koy am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nekk ab sëriñam nekk wasilaam nekk léppam loolu nag lan la ko jural ay mbir yu baree bari la ko jural nga xamante ni loolu mbirum xol la nga xamante ni bi nga xamante ni li ma waxoon ci tàmbali gi am na maanaam cofeel gu mu am ci ak xolam gisu ko mu am cofeelu mu doon wasilaam mu mujj nag bëggeel goo xamante ni nag ginnaaw xol bi yëg na li mu yëg mu ni nag faw nag sama bët tege ci moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni nag bëgg na koo gis am cofeel lool ci bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ngeen ni ab xol su jeexintalee dafay jeexintal ci ay bët Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nag amatul jenn yitte ju dul gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu tàmbalee ko ci ñaar mooy gis ko ci ay bët loolu nag jural na ko yittem jëpp ci ni na fi jóge dem ziyaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag am ay gàllankoor yoo xamante ni gàllankoor yu ñëpp xam la mooy tubaab bi gàllankoor ko
mooy kon tubaab bi mooy ki nga xamante ni ginnaaw dogalu suñu borom subhanahu wa taala mooy ki njëkk a gàllankoor nga xam mooy ki njëkk ak mu jëkk def lépp ba sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bi mu fi nekk moo tax mënul woon a jóg dem ziyaara ji sangam ba. loolu nag jural na ko mooy mu daan wax ni ay su ma ko gisoon kon sëñ Tuubaa moom bu demoon ba jàkkaarloog barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du xam ne mi mel ndax loolu dafa feeñ ci ay mbindam. loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala ci jataay yi nekk suñu kanam waaye cofeel googu mu ko bëggoon ba nga xamante ni mooy ki gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina dajeeg moom ci ak jataay daf doon wax ni yaminu rabbi liqaa'uhu ahabbu ilayya min mil'i buyuti ya zahab bëgg gi ma bëgg dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jataayoo ak moom moo ma gënal suñu jëloon samay kër mbooleen sama kër yëpp feesal ko ak xaalis feesal ko ak wurusu ngalam xoo leen jamono ñun ni ñu bëggee alal ñun ni ñu bëggee or ñun ni ñu bëggee wurus ñun ni ñu bëggee yooyu sëñ Tuubaa nee na mboolem kër yi mu am ci àdduna suñ ko feesaloon ci alal ak wurus maanaam dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal kon loolu sëñ Omar fa la mbëggeel mën a yam waaye yamu ci mu mujj mu ni mahabbati al muxtaar sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada maanaam li nga xamante ni ak bëgg la nit day bëgg alal nit day bëgg ak njaboot nit day bëgg ay kër nit day bëgg ay oto nit day bëgg lu mu mënti doon ci yi nga xamante ni ci àdduna lañ nekk nee na nag place bi mu waroon a occupé ci moom bëgg gi mu bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko far ci moom loolu moom mooy mahabbati al muxtaar sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada kon nag bi nga xamante ni bëgg na loolu lépp lan la ko jural bi mu demee ba nga xamante ni nag xam ni bëgg na ko te mënta ñàkk mu gisanteeg moom te bëgg googu mënta ñàkk doomu aadama faw ak cofeel nekk ci moom mu ni ko nag comme mënumaa ñàkk bañ a bëgg bis ni ki tey amatul lenn lu may bëgg ku dul yow sama deret sama làmmiñ sama loxo sama tànk dootuñu bëgg dara dootuñu tege dara dootuñu bind dara dootuñu wax dara du dul bëgg la yow Mustafa al Karim sallallahu alayhi wa sallam fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami bis ni ki tey jote naa la mooy remplacé naa la ma waroon a bëgg ci sama xol la ma waroon a bëgg ci sama tànk la ma waroon a bëgg ci lépp bis ni ki tey nag lañ waroon a bëgg yooyu yëpp ma lim maanaam jotee naa ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye la ma waroon a bëgg nga xamante ni mooy tey bu jóg xeexi woon ci lislaam daganoon ci sama deret ma joxe ko ci lislaam jox naa la ko la ma waroon a bëgg ci aw nit jox naa la ko la ma waroon a bëgg ci ak njaboot jox naa la ko waaye loolu lépp nag bëggeel googu yëpp nag ma daal di la koy liggéeyal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daan ko wax ni ko dami wa ahli wa awlaadi lfidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada mbooleem lu ma waroon a bëgg ci yooyu ma tudd mooy ci alal ci doom ci ak njaboot ci aw ñoñ lépp maanaam def naa ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma liggéeyale ko loolu nag moo tax sëñ Tuubaa li ñu waxoon ci tàmbali gi mooy ki gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy yi nga xamante ni rek moom lañ ci jukkee te man koo tudd suñu demee ba ci kanam dinañ xam ni Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu yemale foofu jataay bu njëkk bi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala cofeel googu yonent bi nga xamante ni cofeel googu Sëriñ Tuubaa am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla taas ñun tamit ñu am ko ci Sëriñ Tuubaa ba nga xamante ni lépp lu mu doon wut ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun tamit ñu am ko suñu digganteeg suñu sang boobu muy xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam
kon foofu la ñu yemale jataay bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu يا كتاب الكريم أنت حبيبي